asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñu suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine wala arbre de la semaine. tey nag dañuy waxtaane garab yi nga xam ne mooy géejaan. muy garab goo xam day sax fii ci réew mi. Professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xam ne muy borom Bogabio di tradipraticien nekk fële ca Kër Massar di yëngatu ci li ñu naan fajum wolof. mooy ñëw tey wax ñu li nga xamante ni mooy njariñu garabu géejaan ci wàllum wér-gu-yaram. professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. Serigne Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar aussi di nuyu mbokku internet yëpp nga xam ñu ngi ñu suivre. muy garab gu am solo Pape. nga xam ne mag ñi bari woon nañ liñ ko daan ni utiliser. nom scientifique bi Anozesis leucarpis. muy nom scientifique bi. muy garab goo xamante ni garab gu mag la. donc écorce bi. muy xas bi. ak xob yi ak reen bi yëpp am njëriñ. ak moom dafa am sax li ñuy wax sève maanaam meen waaw am na ñuy wax sax gom yooyu yëpp am na njëriñ. lu mën a faj la te garab la goo xam ne daanaka weexul. donc du plante toxique aussi. donc bu ko defee bu dee ci écorce bi ñu njëkkee ci écorce bi mooy xas bi. xas bi Pape nit bu ko amee di ko baxal. mën na baax na ci ñi nga xam ne dañu amee fièvre. moom nag xas bi. ngéejaan mooy garab goo xam ne en général xas bi. reen bi. xob yi. bu ci nekk. li kere man bu keneen ki mën na ko. ñoo bokk ay fonction moom sens boobu la am xob yeeg reen beeg yëpp day faj. te xob yi def naa moo gën a accessible. wala xas bi ko donc boo ko amee rek di ko utiliser. donc bu ko defee moom ñaari kaas di ko naan par jour ba ñetti kaas baax na. donc bépp bi solution bu ci joxe rek. soo ko baxalee moo xam xob yi la nga infuser ko wala xas bi. mën nga ciy naan ñaari kaas par jour. ba ñetti kaas par jour kaasu ndekki yi du la wàññi dara. d'accord donc def naa posologie bi kon leer na. ko amee blessure. maanaam wala gaañu li ñuy wax gaañu. wala góom exemple. boo amee xas bi sunguf bi. boo ko jëlee tamit di ko ci def moom baax na. ci góom. di ko ci bu la neexee nga tay ko ci noonu. di ko ci def noonu baax na. constipation seere bi ñu doon wax sànq. moom it boo amee xasu ngéejaan di ko naan baax na ci. jël xas bi baxal ko di ko naan baax na ci comme ni ñu ko waxee woon rek ñaari kaas. ba ñetti kaas ci journée bi maximum baax na. ñi nga xam ne dañuy amee li ñuy wax ictère maanaam mooy wala pays. wala bët yi di jaune. wala muy saw muy jaune wala yaram bi di jaune. donc bu amee xas bi di ko baxal di ko naan baax na ci. ñi nga xam ne dañoo amee li ñuy wax rhume de cerveau maanaam rhume de cerveau mën nga ni mooy genre sinusite rek wala soju ndëkkaale la ko wolof di wax defe naa. mooy soj yi am du wér. waaw nit ki day soj fu mu toll. waaw fu mu toll te tamit bu amee xas bi di ko baxal di ko naan tamit baax na ci. donc loolu la ñuy wax rhume de cerveau rek ñi nga xam ne day ñëw ba ci bopp bi. noonu la tudd. migraine nga xam ne dañuy amee bopp bi metti tamit. bu nga xam ne dañuy amee bopp bi metti mu leen di daaneel parfois bu ñu amee xasu ngéejaan. moom it di ko baxal di ko naan yàlla mën na def mu saafara leen. ñi nga xam dañu amee la dysenterie amibienne. dysenterie amibienne mooy biiru taj mi. waaw biiru taj mi wala biir biy daw aussi parfois. ñaar yëpp baax na ci moom it boo amee xas bi. di ko utiliser yàlla mën na ci def tawféex mën na ci def saafara. biiru taj mi waaw. les infections urinaires dañuy wax infection urinaire maanaam ñi nga xam ne ñi am problème mu jafe-jafe ci wàllu saw. ci wàllu saw moo xam saw muy metti la. moo xam saw muy tàng la. wala saw muy dagg la wala saw. moo xam ne du continuer wala yu demee noonu daal maanaam jafe-jafe daal am nga ko ci wàllu saw. ak xeetu jafe-jafe bu mu ci mënti nekk. moom la ñuy wax les infections urinaires bu fekkente ni am na xasu ngéejaan. di ko baxal di ko naan yàlla mën na koy saafara. waaw ñaari kaas. ba ñetti kaas ci journée bi waaw par jour. donc mën na ko baaxal léegi ñi nga xam dañoo amee anémie nga xam dañoo manqué deret. ñi nga xam dañoo manqué deret tamit mën nañ koo am di ko naan moom it baax na ci. moom it anti âge la maanaam tey ngéejaan Pape xas bi boo koy naan day dem ba raxas sa deret. parce que deret yi day dem ba da ngay amaat teint normal anti âge la maanaam kanam gi ni mu doon màgg xaw a màggatee. mën na la joxaat taayu xaw a jeune tuuti quoi. moom it baax na régénérer yaram daal. waaw day régénérer yaram. léegi bu fekkente ni am nga kii bi nu mu tuddati sève bi mooy. meen bi.
boo gaañee garab bi ndox moom di ci ndox génn. bi ci génn. waaw su fekkee da nga am fuy xasan sa yaram wala fi def ay erreur yooyu. soo ko ci laalee baax na ci. di ko ci diw. wala nga di ko def ci sa cuir chevelure. maanaam bu fekkente ni tey koo xam ni bopp bi karaw gi day am problème. mën na koy jël di ko def ci cuir chevelure mais ci der bopp bi nag ci der bi nag wax ñu ci kaw karaw gi rek. mais ci der bi. donc même xob yi Pape insuffisance urinaire bi ñu doon wax sànq. bu fekkee nit ki mënta am xas bi tamit ba amee xob yi mën na ko ci dimbali. ñi nga xam dañuy am œdème mooy tànk yi néew yi. tànk yi nii di néew yi. donc tamit bu ñu amee xob yi. def ko infusion ñaari kaas ba ñett tamit di ko naan baax na ci. bu fekkee ñi nga xamante ni dañoo am kii nu mu tuddati problème mu bët. waaw muy wànnen wala lu mel ni cataracte wala yeneen loo xam ne ci problème mu bët bi daal. pour mu atténuer ko mu wàññi métit bi wala mu wàññi kii bi feebar bi daal ci bët bi day wut xobu ngéejaan bi. wut jar. jar bi ñuy def ci café. boole ko togg ko di ko naan. su ko defee nag lépp loo xam ne feebaru bët la. mën na ko ci yàlla mën na ko ci dimbali. ak lépp loo xam ne feebaru dënn la. mu nekk ci côté poitrine bi. moo xam bronchite la wala yu demee noonu. xeetu feebaru dënn yooyu daal tamit mën na ci baax daal. d'accord donc daal gis nga loolu ñu ngi ci. macha allah yàlla am na solo. yàlla nañu yàlla may dégg. amiin waa ak jëfe. voilà loolu mooy li nga xam moom la ñu waxoon professeur ñu ngi lay remercier. ñu ngi lay remercier di joxoo ñi siiw rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah.